loolu waxal na ko ca gannaaw fam doon tuddee julli juróom saa yoo jullee julli farata ba noppi rek taamu nañ nga def noonu wax subhanallahi fanweeri yett wax alhamdulillahi fanweeri yett wax allahu akbar fanweeri yett mottalee téeméer ba laa ilaha illallahu ba na mu daanoo daa am ñu jiital nag allahu akbar gannaaw bi ñu defee subhanallah daal di mujje alhamdulillah waaye ñett li gën a siiw daal mooy boo defee subhanallah nga teg ci alhamdulillah mujje nag allahu akbar waaye li ci nekk nag soxna ci addis nit ki bu ko andee fii waxindal xalaayi fa wana wa taqulu da nga wax ne alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajee la ñeel yàlla allasi yàlla mi nga xam ne razaqani wërsëgali na ma laddatahu bànneexam wa axrajate mu génne xan yi walis ma mashaqatahu coonaam ba wa abxaate mu desal fii jismi ci sama yaram quwwatahu kàttanam nga maanaam boo duggee ci wana ba génn faj sa soxla ba noppi sopp nañ nga sant yàlla ne suñu boroom man day sant naa la ndax lii baa koy lekk baa koy naan danga ko defal muy lu neex ci man ba mu demee ba rees itam ba coono bi rek des ci nga génneel ma ko te teewut nga may ma ci kàttan goo xam ne ba tey maa ngi koy dese sopp nañ nag balaa dugg ci urmbal ba ko andigul waaye mu wax allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi am nañ cey dolli ar-rajisi najis ash-shaytani rajim loola al-muqaddamatu al-hiziyya andi woon na ko mooy yàlla nag ma musal ci seytaane yi góor yi ak seytaane yi jigéen yi wa tatahawwadu da nga muslu min kulli shay'in ci mépp mbir taxaafuhu moom da nga ko ragal wa indama taxillu ak saa yooy wàcc bi mawdihin ci ab béréb aw tajlis wala ngay toog bi makaanin ci ab béréb aw tanaam wala ngay nelaw fii ci ab béréb nee na lii mu lay bëgg a wax nii ñaani muslukaay la moo xam na ngay dox di dem moo xam na ngay bëgg a toog ci béréb moo xam na nga fay bëgg a tëdd nelaw moom daal li des na ko ñaane wax ni a'udhu danaa muslu bi kalimaatillahi ci baati yàlla yi attaamaati ya di way mat min sharri ma ci ayu la nga xam ne xalaqa bind na ko a'udhu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq ñaan la bu ñu fonk danga koy baamu yett yoon saa yoo ko waxee mooy yàlla maa ngi ñaan ci baati alquran nga musal ma ci ayu lépp li nga sàkk wa min at-tahawwudi bokk na ci muslu an taqoo la nga wax a'udhu danaa muslu bi wajhillahi ci jëmmi yàlla ji alkarimi ji aji tedd wa bi kalimaatillahi ak ci baati yàlla yi attaammaati ya di way mat allati ya nga xam ne laa yujaawisuhunna du leen mën a jéggi barrun jenn aji baax wala faajirun di caagéenu ab saay-saay wa bi asmaillahi ak ci turi yàlla ya alxusna ya di way rafet kulliha mboole seen maa xalimtu la ma xam min xaa ci ñoom wama ak la nga xam ne lam aalam xawma ko maa ngi muslu min sharri ma ci ayu lépp li nga xam ne xalaqa bind na ko wa dara te mu bind ko wa bara te mu bind ko ñetti baat ñoo ñoo bokk firi xalaqa dara bara wa min sharri ma ak ci ayu la nga xam ne yenn si dana wàcc min as-samaa'i tukkee ci asamaan wa min sharri ma ak ci ayu la nga xam ne ya'ruju dana yéeg fiihaa ci asamaan wa min sharri ma ak ci ayu la nga xam ne dara bind na ko fil ard ci suuf wa min sharri ma ak ci ayu la nga xam ne yaxruju dana génn minha tukkee ci suuf wa min fitnati leyli ak ci fitnay guddi wa nahaari ak bëccëg wa min tawaariqi leyli ak ci way rañaani guddi wa nahaari ak bëccëg illa taariqan ndari aji rañaan yatruqu te dana rañaan bi xayrin ak yiw daanele yaa raxmaanu yow yërëmikat bi bokk na ci ñaani muslukaay yi nga wax ne saa boroom maa ngi lay ñaan ci sa jëmm ju tedd ji ak ci sa baat yu mat yi nga xamee ne ku baax ak ku bana ci yam kenn mën leen a jéggi ne baati alxuraan yu tedd yi maa ngi lay ñaan it ci darajey sa tur yu rafet yi la ma ca xam ak la ma ca xamut maa ngi ñaan nga musal ma ci ayu lépp li nga sàkk musal ma ci ayu li wàcc bàyyi ko ci asamaan ak ayu la yéeg ci asamaan musal ma ci ayu lépp loo sàkk ci suuf ak lépp loo sàkk te muy génne ci suuf musal ma ci fitne guddi ak bëccëg musal ma ci mboolem xew-xew yi bette lu may rek
xew-xew bi betti aku yiw daan leen nag yaa rahman wa yuqaal def na wax fi daalika ci loole aydan ba tey wa min charri kulli daabatin ak ci ayo jëpp daaba rabbi jëj sama boroom aaxifun aji jàpp la binaasiyatiha ci cembaanam nga wala ci kawaru jubbam nga inna rabbi naka sama boroom xalaa siraatin nekk na ci aw yoon mustaqimin wu di aji jub ba tey des na dolli ca muslu googee wa min charri kulli daabatin ba nim daanoo ci xalaa siraatin mustaqimin mooy suñu boroom musal ma ci ay jëpp daaba joo xam ne xam naa ne yaa ko nag daaba ju ne foo ko jëmale rek lay jëm li wax ne ay jëpp daaba joo xam ne saa boroom a jàpp ci kawaru jubb ga day def jëmm boo ne sëq ci kawaru jubb ga danga koy not danga koy ëpp doole foo ko ñoddi jëme rek mu jëm foofu kon da cee jublu musal ma ci ay jëpp daaba joo xam ne xam naa ne moom yow rek yaa yore mbiram foo ko jëmale fa lay jëm wa yustahabu def na sopp li man ñeel koo xam ndaxala tàbbina man si lahoo këram ay yàqoola mu wax macha allahu lu soob yàlla rek am laa quwata amul benn xeetu kàttan illa billahi ndari muy nekk ci yàlla sopp nañ boo duggee ci sa kër te fekk fa ñenn nga njëkk a nuyoo na nga daa nuyoo asalaamaaleykum fekkee fekk fa kenn nga wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ba noppi nag dolli ci li mu wax macha allahu la quwwata illa billah wa yukrahu def na sip alhamalu jëf te mooy liggéey fil masajidi ci jàkka ya min xiyaatatin ci ñaw wan xawiha ak lu mel ne ñaw nee na jàkk dañ ko defal ngir jaamu yàlla kon nag daañu sip nga di fa liggéey benn liggéey ci kaw sax liggéey ba du ko taqal du xatal ña fay julli waaye bu dee taqal jàkk ja mbaa muy xatal ña fay julli daal di araam waaye nag bu fekkee ne moom du xatal ña fay julli te du fa taqal dara daañu ko sip wala yaxsilu du raxas yedday yaari loxoom fii ci jàkka wala yakul te du lekk fii ci moom illa misla shay'i ndare kem dara alxafiif lay aji woyof ka sawixi niki suusal wa naxwi ak lu mel ne moom wala yaqussu te du jemp fii ci moom shaaribahu ay naanoom muy ay mustaasam wala yuqallimu te du lewi fii ci moom azfaarahu ay wexam te na jàkka suñu sufaa raxas ay loxo mbaa di fa lekk dara loo xam ne mën naa taqal jàkka ja xanaa lekk gu ñàkk solo goo xam ne du faral di taqal foofa ki suusal wala miskit wala tàngal yu demee noonu te tàngal sax buñ ko xollee xollit yooyu ñu war ko génnewaale ba tey boo nekkee ci biir jàkk bul fa watu ni ki wat sa bopp bul fa jéem a jemp ay mustaas bul fa jéem a léegi ay weex te cee teg nag wa in qassa ndéem jemp na aw xallama wala mu lewi axasahu mu tiimale ko fii zawbihi ci malaanam wax ne woowu day wane ne bu fekkee day jemp ay mustaasam mbaa muy lewiku foofu ci biir jàkka ja na ko tiimale ci malaanam ba dara bañ faa ruus waaye daa am yax boo xam day bind wa in axasahu ak doonte tiimale na ko fii zawbihi ci malaanam maanaam wane ni moom dañuy bañ biir jàkk nga di fa léegi ay we mbaa nga di fa jemp ay mustaas doonte sax yaa ngi koy tiimale ci luy teemu àgg ca jàkk ja wala yaqtulu du sañ rey fii ci moom xamlatan aw teeñ wala burxoosan du caageen aw fel yene biir jàkk sib nañ nga di fa rey aw teeñ mbaaw fel te sax teeñ yi bu fekkee boo ko reyee ba noppi da ngay bàyyi mboxos ya ci biir jàkk ja di daal di araam ndax mboxos yi teeñ yi sobe la ndax teeñ dafa am deret ju sotti ko fel yi itam bu fekkee boo reyee fel yi day bari te it foofa ngay bàyyi mboxos ya dañ koy daal di araamal ndax dañuy bañ loola ñaawal jàkk ja or xisa yàlla ma leef na fii ma biitil xurabaa yi ci panaanu doxandéem ya fii masajidil baadiyati ci jàkka yi àll jamono yu njëkk ya àll bi daawul am foo mën a luye wala hôtel mbaa dara nga xam ne boo fa dee doxandéem foo fanaan dalay jafe
yooyu jamono kon daanañ maye ku di doxandeem rek mu fanaan ci jàkk ja day mel ne kon bu dee taax yi nga xam ne am na foo mën a luye wala am nay hôtel boo dee doxandeem itam doo saña fanaan ci jàkka waaye wax ji gën a wóoru mooy bu fekkee ne amoo loo fay hôtel amoo loo fay ab néegu luyaas kon da nga saña fanaan ca jàkka ja bi ñëw ci jàng alquran wala yambaxi du yell ay yaqra muy jàng fil xammaami ci baytu xammaam ilal ayaat ndari ay laaya al yasirat yu aji néew wala yuksiru te du ko bari fépp foo xam ne bëri bu sobe la mel ne samukaay yooyu xewoon ci lay jamono boo fa duggee doo sañe jàng dara ci alquran wala boog ay laaya yu néew nga fay sañe jàng waaye doo fa sañe jàng lu bari ci alquran kon daal bépp béréb bu sobe rek bul fa jàng alquran ba boo fay jàng alquran nga jàng fa ay laaya yu néew wa yaqrawu dana sañ jàng arraakibu aji war wal mubtajihu ak aji tëdd wal maashi ak aji dox min qaryat bàyyi ko ci dëkk ila qaryat jëm ci ab dëkk nee na jàng alquran moom moo xam na ngaa war moo xam na ngay dox ak tànk moo xam na ngaa tëdd moo xam na ngaa jëm ci dëkk bàyyi ko ci dëkk lu ci mën doon rek man ngay jàng alquran ndax dañoo digle tudd yàlla saa yoo toll te jàng alquran moo gën a màgg ci xeeti tudd yàlla yi wa yukrahu def na sib zalika loolee lil maashi ñeel aja dox ila suuqi jëm ca marché ba su fekkee da ngay jëm ca marché ba nag daf tamit marché taax nga xam ne yoon wi day bari ay nit bari ay kàddu bari ay yëngatu daañu sib nee nañu ngay jàng alquran ndax kon doo mën a teewlu doo mën a seetantal waaye bu doon marché àll moom nga xam ne du bari ab jaxasoo ci yoon wi xëy na du am lay gàllankoor kon da nga mën a jàng alquran te fekk nga jëm ca marché ba waxatu xëy na waxeef na ne inna zalika naka loolee waasihun aji dagan la lil mutaallim ñal aji xamlu li ñu waxoon léegi bu dee ci dëkku taax ba ngay dox jëm ca marché ba ñëwoon bu jàng alquran ndax teewlu ga ak seetantal ga da lay jafe mu ne am na ñu ne bu dee koo xam day jàng moom alquran bëgg koo mokkal ci misaal kon daañu ko may moom mu jëm ci marché bi ba noppi di jàng waaye nag waxat xii la waxees na rek la daa mel ni moom itam sib gi daal moo gën a wóor wa man qara aku jàng alquran fii sabihin juróom-ñaari guddi fa daalika loolee xasan aj rafet la nee na soo dee wàcce alquran juróom-ñaari fan ñu ne moo xam da nga koo def juróom-ñaari xaaj bis bu ne nga jël benn xaaj moo xam daal noo ko defe waaye juróom-ñaari fan ñu ne nga wàcce kaamil bi loolu lu ñu sopp la ndax ñu jiitu woon tey gaa yu baax daanañ ko def wa tafahumu waaye dégg-dégg lu ga ma xaqillati xiraati ànd ak néew jàng ga afdalu moo gën waaye di jàng mu teey te di ko seetantal ndax nga dolli ko ca xam daal moo gën ndax yenn laay joo seetantal moo gën wàcce kaamil bi yépp te seetantaloo ko waru yee nett leef na ne anna nabiya naka yonante bi alayhi salaam lam yaqra'hu mosu koo jàng fi aqal ci lu yees min salaasin ci yetti guddi yonante bi nga xam ne ci moom la yàlla wàcce alquran mu gën koo dégg ñëpp teewul da ko daan teeylu ba mësta jekki-jekki rek wàcce ko benn yoon ci benn bis mbaa ñaar lu néew néew daan am ñetti fan door àggale kaamil bi ñu wax ne yonante bi am njàngam dafa yeexoon lool nga xam ne daal da koy teelu di wax araf yi benn benn njàng mu leer a leer mu teey teey wa yustahabu def na sopp lil musaafiri ñu aji tukki ay yaqoola mu wax nga rukkoo bi fa waram nga ne bismillahi maa ngi waree ci turu yàlla allahumma yow buur bi ante yow assaahibu yaa di àndaale ba fi safari ci tukki ba wal xalifatu tey wóotaat fil ahli ci ñoñ ña allahumma yow buur bi indi naka man ahodu danaa muslu bi ko ci yow min waa saa safari ci ñagg-ñagg yi tukki mooy tartari tukki wa ka'abatil munqalabi ak njàqarel walbatiku wa su'il manzari ak ñaaw xool fil ahli ci ñoñ ña wal maali ak alal ja boo dee tukki bay war
sopp nañ nga wax ñaan googu ne suñu borom yow day yow laay àndal ci tukki bi te it yow laay batale saa waa kër maa ngi ñaan na nga musal ma ci lépp luy tartari tukki ak wëlbatiku bu naqari ak di gis dara lu muy naqari ci sama waa kër ba sama alal yépp daal musal ma ci wa yaqul dana wax arrakibu aji warja ida stawa ndem yemoona xala daabati ci kaw daaba ja subhanallahi tuddna selluk yàlla mi nga xam ne saxara tàggat na la naa ñeelu haza lii wa ma kunna tu nekkunu woon muqrinina di way atan lëxoo ñeel ko wa innaata naka nun la munqaliboona way walbatiku lanu ila rabbina jëm ci suñu borom bëgg nañ boo waree ci kaw daaba ji ba jekk nga sant yàlla ne tudd naa seetlu buur bi nga xam ne moo ma tàggatal lii waa man koo war te ëpp ma doole fuuf moom yàlla rek moo ko tàggat ba mu nooyee nii te it ñun ñëpp ci moom yàlla rek la ñuy dellu wa tukrahu def na sib at tijaaratu yaxantu ila ardin xaddu yi jëm ci suufas noon ya wa bale di suudaani ak réewum ñu ñuul ña sib nañu muy dem ca réew yi yéefar ya di ca yaxantu ndax dañuy bañ loru ci bakkanam mbaa ci alalam mbaa ñu mayloo ko yàlla yu demee noonu moo tax sib nañ daal dem ca réew yi yéefar ya di fa yaxantu ñu ñuul ñi itam bañ nekkagul ay julit mbaa boog ba tey sax bu dee béréb boo xam ne ñu ñuul ña fa nekk nekkuñu ay julit daañu sib ci dit bi di tukki foofu rek ngir yaxantu bëgg alali àdduna dong ndax ndekam ñooñu duñu ay julit lor ko mbaa yàqal ko dara ci diineem day yomb wa qaala waxoon na annabi yonante bi alayhi salaam asafaru tukki qit'atun ab dog la minal xadaabi ci mbugal ku baax ki nee na woon tukki day moom daa mel ne aw dog it la ci mbugalum yàlla ndax nam ko waxe woon tukki day tax doo nelaw na nga bëgge doo lekk na nga bëgge doo naan na nga bëgge hadis ba jàll na wax ne sax kon ku ci dem ba sa aajo faju rek daal di gaa wàññiku ñibbisi am la ko daaneele wala yambaxi du yell am tusaafire bu tukkee almaratu jigéen ja maa xayri di mahramin ànd ak kudul boroomub aramante min xaa ca moom safara yow min tukki benn bëccëg wala nit ak genn guddi fa ak sara topp lu ko ëpp jigéen sañu te tukki bu mat bisub lëm te àndut ak góor goo xam ne ab aramanteem la mooy góor goo xam ne araam nañu sëy ñoom ñaar ndax jege guñ jege ci wàllu mbokk wala ci nampaale wala ci goromaale illa fi hajjil faridati ndara ci aju farata xaasatan dong fi xawli malik ci waxi malik fi ruf xëcc ci ay àndandoo ma amoo nit ñu duñ moolu lu may na nga xam ne jigéen ji day aji aju farata te amul ak aramanteem bu demee noonu kon bu fekkee ñamuy àndal ñu baax lañ ñu wóolu lañu kon duñu aramanteem sax waaye mën na ànd ak ñoom mooy wa in lam yakun dem nekkut ma xa ànd ak moom zo mahramin boroomu aramante te dalika loolee la xaa ñeel na ko ndegam aju farata la rek moom te amut ab aramanteem bu góor bu mën a ànd ak moom rek kon ci waxi Maalik moom mën na ànd ak ay julli yoo xam ne ñu baax lañu ñu wóolu lañu ñàkkaa nekk aramante ci moom di ci wàññi dara baabu li ab buntu la fit taxaalu ji ci saa farawo wa zikri ruqa ak tudd ay mocc wa téerati ak gaaf wa nujoomi ak biddiya wal xisaay ak tàpp wal wasmi ak ñaas wal kilaabi ak ay xaj wa rifqi ak ñëwante bil moom looki ci ko ñu moom day wax ci buntu bii nag saa farawo ndax li ku baax ki wax ne yàlla jàngoro ju wàcc rek wàcc na la koy faj muy garabam loolu tax na kon saafarawu sañas na ko lu dagan la ak lu mel ni xeeti mocci léemoog lug ak yooyu ak gaafal dara ak lu aju ci wàllu biddi yi lañ ci sañ a xool ak lañ ci sañ ta xool ak lu mel ni tàpp ak jur mel ni tàpp am xar wala bëy yu demee noonu wala ñaas ak jur ndax too ko xàmmikaay ak wut ab xaj ndax sañas na ko wala sañas ak lu ci aju ak jamono yi jaam amee bu la yàlla dénkee ab jaam
nga ñewante ko bañ ko tek lu mënut lu bëgg wax ci buntu bi wala ba asaayu bil istisqaay ci ak mocc minal hayni ci bët wa khayriha ak lu dul bët ñu wax lugg wala mocc neena manes nako mo xam koko bët bu aay moko dal wala jaan moko mat wala jiit moko fet lu ci mën doon rek manes nako lugg des nako defé fatiha des nako defé yenen baat yu bari bari ci alquran wala ci hadith yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wote nak ci luggi ay baat yo xamne xamuñu lu muy tekki amna ñu ne baat yo buñ xamé ne sax naka jek yag nañ ko jëfëndiko muy am njariñ kenn duko sañu jëfëndiko ndegam xamuñu lu muy tekki ñen ñu ne ndegam yag nañ ko luggi muy am njariñ rek te sel nañ am na njariñ loola kon doyna ñaka xam la muy tekki du ko té baax waye da bi mali mo ñu waxe da bëgg dal baat ya ngay mocc ba ya ngay luggé muy alquran ba hadith ba yeneen baat yo xamne xam nga la muy tekki ndax bañ mi ay baat yu tektri ak kéfar tok xam wa tahawufi ak lemu wa tahaluji ak safaraw wa shurbi dawai ak naam safara neena manes ne lemu rawante na lemu falax ak nasi ak lepp lu ñuy lemu ak faju jëk jangoro ji yalla tek nit rek man ne sababu la koy faj ak naan garab lolu bokk na ci paju mi wal fasti ak gajj moy dag ak sadid ndax génné deret ju bon nga xamni mo ci nekkon wal kay ak luggu ngi wax luggu rek nak waye jublu won ci luggu mocc luggu gi moy lak ko ci sawara al harqu bin nar lañ jublu ci al kayu kon dal fa gañu ba nek wala fa jangoro ja nek manes na ko faje lak ko ci sawara wal hijamatu namputalu hasanatun ajrafat la namputalu da bëgg wax ni luñu sopp la des na koy fajo bu baax mom nak nar yo ko da ëpp def fi mom wal ko lu tusngalu li tadawi ngir safaraw jaay sun aji dagan la te rijaali ñen ko ña de wax mom min sinati nisaay bokk na ci waajtaayu jigéen ña tusngalu mom goor mën na ko def bu fekkee da jublu faj ay bëtam waye du ko def na ngir tartarlu ndax tusngal da bokk ci waajtaayu jigéen te lepp lo xamne waajtaayu jigéen nga rek goor du ko saña def di ci nurontek jigéen ndax aram na ci jigéen muy nuru lu goor waye aram na ci goor itam muy nuru lu jigéen wala yutahala ju def lu safarawo bil khamri ci sangara wala bin najasa di ciagene ci sobe wala bima du ciagene ci lo xamni fi nak na ci mom maytatu med wala bi shay'in du ciagene ci dara mimma ci la nga xamni harama aramal nako allah yalla subhanahu sorel nako lepp liyel ci mom wa ta'ala te mu kawé abdulit ku def faju day fajo lo xamne lu yalla daganal la waye aram na ci abdulit muy fajo lu yalla aramal lepp luy sobe rek ba lu koy nuru ba lu aram rek ab julit du ko saña fajo sangara mu tuddu ken sañ ko fajo ba lu ko nuru teewul nak bu fekke dafa fot te amul lu jallale fot ga kon nenañu man na naan sangara jallale ko ne sax lu mu mar ken du ko may mu naan sangara ndax dañ ne sangara day yok aw mar waye du dindi aw mar ne bu dindi aw mar sax yoon may ko mu naan ko bu maré te gisut leneen wala basa ayut bil iktiwaay ci ak luggu ruqa ak ay mocc bi kitabillah ci téereb yalla wi wa bil kalam ak ci jëpp wax ak tay bi jëri aji tay iktiwaaw bi nga dégg mok al kay yu bale moy suñu yamo ana moy fa jangor ja nek ñu lak ko sawara faje ko lolu moy iktiwaaw moy kay bi nga wessu aruqalum ci tek nak mom moy mocc wala lugu di tari ay baat mo xam alquran lay wax mo xam lu bok ci hadith mo xam yeneen wax yu tey rek baxna waye dal la gëna wor moy na xam mahnam baat yamuy wax wala bas ayut bil mahazati ci ab téré to halaqu mbir mum def nako tak wa fiha te nek na ci mom alquran tak ab téré bo xamni alquran lañ ci bind
donte alquran ja bari na waaye aw nga ko mbaa ñaw nga ko ba nga xamee ne jëmm ja làqu na kon loolu dagal na dara nekku ci mën nga ko dugaale wa nag mën nga ko tëddaale bu taqee sobe rek nga raxas waaye nag bu xasee am baati alquran yu bari doo ko mën takk rek noonu te awoo ko mbaa nga ñaw ko ñi ko njul yi defee léeg-léeg téere ñu leen di jox ñu koy def ci lu mel ne bantu xar rek lu mel noonu duñ ko mën a yóbbaale wanag wa iza waqaha ndem tàbbin alwaba mbas bi ardu xawmin ci suufus aw nit fala yuqdamu deful dikk alayhi ci moom wa man kaan koo xam nekkoon na bihaa ci moom it fala yaxruju du génn firaaran ngir daw minhu ci moom ku baax ki daa aaye woon loolu wax ne bu fekkee ne tawat ji wàlle daa xew ci béréb ku fa demutoon bu mu fa dem ku fa nekkoon ba tey bu mu génn ngir di ko daw moo tax nag kon su fekkee béréb daal am tawat ji wàlle ku fa nekkoon toogal rek te yaakaar yàlla musal la ca koo xam nekkoo fa woon nag bul fa ñëw jege dara taxul mu dal lépp coobar yàlla nekk waaye nag ngir moytu daal moom dégam nekkoo fa woon rek te loolu am na fa bul fa dem nee nañ aaye googu aaye sib la te it génn ngir daw mbas moomee moo aay waaye am soxla tax laa génn kon aayut dañoo wute ci tax al waba bi ñuy firee mbas ak at taaxoonu bi ñuy firee mbas ñoo bokk fii àddi wala déet ndax at taaxoonu moom dañ koy firee mbas rek waaye tawat ji doy waar la ndax day def ay góom yaram wi toj kooka di waccu xolam di firfiree ka tëf-tëfi moom tawat ji doy waar la waaye nag yàllaa ko tegoon gaa yu baax yi ba wax ne ni saxaaba yi li ci dee ci tawat ju mel noonu mat na 20 juróom ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi al wabaa nag ñi firee mbas moom mooy jëpp tawat joo xam ne bu amee rek dana bari ñu ca faatu di ki xeeti choléra yi nga xam ak yi demee ne moom loolu moo tudd al wabaa ak taaxoon nag moom mooy ji ma waxan léegi wa qaala waxoon na ar rasul yonante bi alayhi salaam fi shu'bi ci gaaf ne in kaana ndem am na day fa fil maskani nekk na ci ab dëkkuwaay wal mar'at ak jigéen wal faras ak fas nee na yonante bi daa waxan ci addis ba ne gaaf day bu amee itam ci dëkkuwaay lay nekk wala jigéen wala fas am nañu ko firee ne bu dee ci dëkkuwaay ba lay gaafam mooy ñoom fa dëkkal doon dëkkandoo yu bon bu dee jigéen lay gaafam mooy néew ay doom bu dee fas lay gaafam mooy bañ ko war xare ci yoonu yàlla ñeen soxna Aïcha da daan weddi hadis boobu wax ne hadis boobu daa wuuteeg ma asaaba min musibatin illa bi idnillah ba tax na mu daana ko weddi wax ne yonante bi waxu ko daa am daal fu yonante bi saxale gaaf mbaa wax li nur ne daal sax am foo xam da ko weddi ne gaaf amut mel ne kon nag day doon ñaari addis ñoo xam ne dañu daal di xaw a safaanoonte am na ñuy jéem a dëppale nag ñaari addis ñi ci kaw wax ne jëmmi gaaf ci boppam lu sax la lu am la waaye yonante bi daa bëgg a wane ne amul dara loo xam ne mën naa jekki-jekki jeexital ci menn mbir te buñ ne jëmb ji mën naa am gaaf waaye jëmb ji nag du loo xam ne mooy jeexital ci leneen yàlla ci bopp mooy jeexital waaye jëmbi gaaf nga ci boppam du jeexital loolu nag boo ko dee seet kon mbir yëpp noonu la mel leen lu nekk yàlla moo ko sàkk te yàlla mooy jariña mooy lore jëmb ji ci boppam amul jenn jeexit ju mën a def ci jariñ mbaa lor Ibn Rushd moom nee nañu noonu la ko daan firee dadaa wax naa innama asbatahu ahadul hadisayni غير الذي نفاه الآخر إذ قد نفى أحدهما أن يكون لشيء حدوى وتأثير في بعض الأشياء وأثبت في الآخر ما نفاه في الآخر ولا استحالة في أن يسبب الله ضررا بسكنى دار
li ba'dil ashqaashi duna ba'd aw qat'i naslin li ba'din naasi bi nikaahi imra'atin duna ghayriha Ibnu Sida wax ne ci misaal bu ñu nee ci wolof béréb sàngam bay dee la nit mën na koo bay dee keneen bay ko bañ a dee bu ñu nee kër sàngam dafa gaaf nit mën na faa dëkk gaaf ka dal ko keneen dëkk fa gaaf ga du ko dal bu ñu nee jigéen sàngam ku ko takk dee wala ku ko takk jeex yaag sa njaboot kenn mën na koo takk loolu dal ko keneen takk ko loola bañ koo dal nga xam ne kon jëmmi gaaf ci bopp ma am na waaye nag ni mbir yëpp la mel rek yàlla moom mooy jeexital ci lu ne waaye amul jenn jëmm joo xam ne mën naa jeexital ci dara ku may yàlla kon addis bay saxal gaaf day wane ne gaaf ci boppam kay lu ama am la bay weddi gaaf weddiwul jëmmi gaaf day wane ne gaaf ci boppam du moo am jeexiti boppam di jeexital déedéet yàlla ci boppam mooy kay